dalé rek jamm ci tas info abonnel ngir dara baña di la raw l'accident dango metti mo amone dembo ci fele boy tolok ci pompier ci fi ci Dakar lolé nak di wone ab bus bo xamanteni Dakar dem dikla bo xamanteni dafa daanu waral ñu bëré bëré ñoo xam dañé amé nañ ci ay gañu gañu gëna firndéleté aussi li nga xamanteni modé lu jëm ci mbiri talibi ci niko nit ñi wara mëna moyto ak nit ñom ñi nga xamanteni ñodi way chauffeur yi té yéttu lolu day indi waté bénn ci seeni compétence ngir ñu gën ko renforcer ndax yu bëré bëré ci ay l'accident yo xamanteni jëmëna ji mi ngi am té xam ngeen ni amna yu fi amane yo xamanteni waral nañ ñu jëti mesure bëré bëré muy bi fi amane feulé ci 6 kilos aje té benen bi nga xamné amana feulé ci yoonu Louga Kébémer lolé lépp di jëm juggé ci ay l'accident yu nga xamné yu doy war la mo taxé té ñi nga xamné ñoo di way dawal kat yi faawu ñoom itam ñu bayi wat xel ñi nga xamné ñoom lañuy transporter di daw nak di adal nak aussi ñi nga xamné ñoo di way ñi nekk ci talib muy way tak deri faawu ñu gëna yok li nga xamné modi seenu vigilance ngir ñi nga xamné ñoom ñoy jukk ci nan kat dañuy yor auto té yoru ñu dara mënuñ ci dara wala tamit seenu dawal dal di dess ngir ñu man leena traquer ngir man leena jaar ci aw yoon ngir ñoom ñu mëna dem défiler leen war wala tamit li nga xamne modi jank dawal ci nga xamne non la waré ndax li bu wéyé lu bari bari ci ay joona man